Vati. xam nga lu ma bëgg. comme que sa yaay nekk fi dafa voyage dama bëgg boo jógee nga dem ubbi magasin bi nga yendu foofu. naa tey nag di nga dem ubbi ndax tonton ma kumba day tax ma tijji kaay loolu du ma ko tijji. oui ma boo de caabi mi ngi ci gardien bi noo la ko jox. waaw ok kii dafa bëri problème rek. Vati de léegi yow xam nu ñuy def. léegi dañuy xool. Algay. mi ara hay sa wala ni koy. Deju na halta hay goto. Mo di Voilà. Jot. bismillah toog leen. Salaamaaleykum. waaleykum salaam. Ana Binta Ndiaye. Binta Ndiaye dafa tukki. Fu mu dem. France la dem. France. Deju. waaw xew Malick. li xew dinaa la ko wax. ñi xamee nga leen maa leen fi indi woon boole leen ak Binta Ndiaye keroog fii. waaw sax waaw. kii nii dafa bëgg bu jëkkëram tukki ma indi ko ngir yàlla jëmi Binta Ndiaye pour mu dimbali leen yóbbu leen. waaw. man kii defoon naa dem na bu yàgg bi ma ñëwee sama kër dama ko naan waa France mun ma dew yaa dem. di ma laaj xaalisam ni man la ko joxoon man xaw ma dafa leen a jox xaalis ne dafa leen a jox xaw ma ñaata. 2 millions. waaw man dama yaakaaroon ni ba ma leen di fii da nga leen di dimbali mais xaw ma woon ni da ngeen leen di laaj xaalis ndeke da ngeen di trafiqué visa ak passeport damaa yaakaaroon ni réew mi ambassade mu ci mun a doon boo fa demee bëgg visa bu ñu la laajee kayit yi nga xam te nga indi yëpp kayit rek war na leen naa jox visa te lu yàq fukki junni ngeen leen nag 2500 xam nga lu ma la yëgal may naa leen 24 heures ngeen jox leen seen xaalis 24 heures laa leen may su ma xam ne loolu mooy seen liggéey du ma leen fay indi dama defoon da nga leen dimbali may naa leen 24 heures ñii bu ngeen jox leen seen xaalis mbaa kii demul daa leen tëj mën naa la ko wax lan mooy sa yoon ci loolu yow yaa waane lan la fu ngeen jëm ah o yehi Malick Ndiaye dem na man ngeen seq loolu ah yow bi nga xamee ne bi ngay dem kër Malick Ndiaye da ngaa mënul jaar fi ma wax la lan moo leen tere dem ah 2 mois jarata do gis nga ñun seen xaalis soxlawuñu seen dara lenn naa la xamal gis nga passeport baa ngi nii pare na toujours nag erreur dafay am waaw du ci ñun ci ñoom la passeport baa ngi nii pare na visa baa ngi nii tamponné nañ ko gis nga ko jeex na am na léegi buy dem la 30 incha allah bu ñëwee mu dem li ana sikk sa acc na ngakke ah li gonga nit ku baax du gaawtu iyo dëgg la wante noonu kamu nga erreur dafay am kamu nga affaire kaalis yi dafa doy waaru kaalis yi day tourné bopp bi kaalis nekkul am nii ñàkka kii dañu sonn pour am kaalis bi wante noonu ñaari weeri yanta yow tan noonu suñu ñëw nga ne suba suñu ñëw nga ne ginnaaw suba liggéey moo xam demee nga tardement tam nekkul léegi-léeg day neex léegi-léeg muy yeex ko léegi daal cooli lan la ñun soo bëggee le 30 nga ñëw ñu yóbbu la su fekkee ne bëgguloo sa xaalis mi ngi nii soo demee boo jox la seen xaalis ngeen dem ñu koy dem dina li soxla acci doon baaba le 30 bu ngeen ñëwee dem 30 incha allah xaray foofu pari terminé foofu ko pare mais à France ñépp kay dem soobee yàlla xam nga léegi noonu xam nga nañu ko wax mu baal ñu akkee xam nga yow nit la man ta ñun tam noonu nit lañu nga sonn ci suma doomu dëgg la ñu sonn ci kaalis bi torop xam nga dañuy ñëw yenn saa yi duñu ko gis de demal ñëwal alal bi dafa bari ñaari million waaye ñun amuñu caaxaan ci yooyu liggéey paa bi moom dafa noonu nii la mel dafa tàng moom waroo woon jaar këram fii nga waroon ñëw direct ñun amuñu benn problème ci liggéey bi ñu ngi ay kay ay lépp bu fekkee nag da ngeen dem bu soobee yàlla 30 moom dina dem albarka waaw yàlla nga yàlla may la jëkkër bu baax amiin jëkkër bu am yurmande amiin du alal bi de mu may la ko amu yurmande mu uufu la yow tam noonu nga uufu ko dégg nga loolu laa bëgg jërëjëf waa kay 30 ñu ñëw waaw le 30 incha allah waaw jaaraama nani waaw jaaraama albarka merci jaaraama ku juumu rek la dama lay wax ak nii dafa am kenn nit ñoo xam ne waruñu leen di boole ci liggéey bi de lépp ak Malick Ndiaye dof yi ñu ma andil fii yow bàyyil ma paa bii baax na man lii dootuma ci dugg yàggan dof yu mel nii bu ñu ñëwatee bala ma cee dugg dinaa xam ci naka laa koy dugg ci lu wóor waaw parce que ñii duñu nit paa bi nag moom sama yaay chaque jour da koy indi problème nii rek moom yow foo jëm ni man damay dem ci biir waaw parce que il faut ma lijjanti problème yooyu kaye bi tey moom dewuma fenn waaw d'accord dama relax rek toog jàpp sama ni damay lijjanti kayit yi ma amee fii yëpp Malick Ndiaye na nga def yow maa ngi nii ça va ça va très bien naka yitte yi sant yàlla bu baax gëj a gisee waa dama ni waaw balaa dara xew est-ce que sama waa ji dem na kan Balde jëkku waa Balde dem na bu yàgg depuis le 15 lu tax ñëw la wax ma ko ni ma dem na moom ci jabar ji ci boppam ñëw na ñaari yoon sa kër fekku la fa mu
mu jaar magasin ba keroog bi mu ñëwee 10 000 francs la ma jox nee na pour ma jox la ko ñu ngi lay remercier di la xamal ne la jëkkër ji dem na. waaye nag man ba ma koy dimbali dama ko doon dimbali ngir yàlla neewu moon na ma jox ñaari junni ngir li ma koy dimbali. waaw soo demee nga ne ko Malick Ndiaye nee na. waaw ñaari junni yi nga delloo ko sa dépense. gannaaw dem na rek maa ngi sant yàlla baax di la gërëm yow. dem na moom di la ñaan yàlla na fi yàlla bàyyi. amiin amiin gërëmal la Binta Ndiaye. waaw waaye nag na nga ko ni Malick Ndiaye nee na bu fekkente ne ki da ngeen di trafiqué visa mbaa passeport nañ ko bàyyi lu tukkal réew mi loolu ci la bokk léegi réew mi dafa sensé golo golo la. Malick loolu du dara. waxal ma ko loolu. waaw baax na Ndiaye jërëjëf dinaa fa ñëw. waaw baax très bien. Cheikh Malick namu naa la. yow léegi Ndakaaru. dama doon jëndee ay affaire. ana Ablaye kan. maa fa. mbaa dara jotu ko. léegi ana Rose. ñoo fa waaye yow Rose da laa mere. waaw lu tax moo may mere. waaye Malick Ndiaye da ngaa war a xam ni Rose sa jabar la te àdduna si xam nañ ñu ba coow. Rose sama jabar la wàccu ma ko waaye ma ko ci la yàlla ak sa bakkan a tax wàccu ma Rose. ndax sëy bi yaa ci def lu baax di ko wax di ko ci dox. waaye bu doon Ablaye kan dong tax ma yor Rose wàcc naa Rose bu yàgg soo gisee ma gëj fa nag ñàkk jot dong la léegi nag damay dem Louga nii fa laa jëm nii joxal ma Rose ñaari junni yi nee ko samedi fa lay reeres. loolu dina ci. nee ko nag su ma ñëw duma ko bàyyi day France. waaye yaa ngi lekk sa xaalis temps yii de. lu tere bañ a lekk sama xaalis. waaw Binta lu tax nga yàgg. maa ko ma xam nga damaa dem bay bëgg a ñëw am sama desitu bagage yu desoon foog ma def ko ci conteneur bi ba classé ko pare doog a mën a ñëw loolu moo ma yàgg waaye du leneen. yow xam nga yow boo tukkee waroo yàgg. parce que liggéey bi xam nga dafa metti conditions yi ñu ciy daj fii keroog rek la Balde ñëw fii ànd ak Malick Ndiaye waaw xaw nañ maa bëgg a rey Malick Ndiaye lu nekk wax na ma ko mais heureusement yàlla defal ma sutura ma xëyoon dem Dakar fekk seen passeport pare ak visa bi yëpp mu àndaale ko sinon gàcce gu rëy dina ma dal fii Malick Ndiaye indil la ko boole ko wax joo xamante ni du jeex du xaaj tamit. Malick Ndiaye bu ko topp Malick Ndiaye amul benn problème monté dafa nekk nit koo xamee que ni bu xasee ba bëgg dara rek dafay bëgg mu sotti dafa tàng rek mais amul benn problème. mais nit ku baax day téye da ngay laaj bokk. waa dëgg la xolam la rek mais du dara ci moom du dara ci moom te ñële bu ñu amee problème bi ci ñoom la parce que daj bañ leen joxoon ñoom ñoo ñëwul woon ñoom ñooy dugal nit ñi toujours ci musiba bu ñu leen ne ñëw leen du ñu ñëw toog ba nga xam ne fi weesu na ñuy doog a ñëw indil nit ñi jafe-jafe. mais yow conteneur yi pare na. conteneur yi pare na. embarqué nga lépp. yëpp pare na est-ce que du ñëw suba sax. su ma paree jox la këyit yi saag baa ngi nii. waaw amul problème nga dem lijjanti ji ko. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaleykum salaam. Adja Binta. Ndiaye. kañ ñëw bisimilah. Ndiaye toogal. waaw Adja Binta la nga def. maa ngi sant yàlla. man xam nga ñëwal dama la doon laaj te si nii. biig laa ñëw. waaw keroog laa fi ñëw mun ma dëgg tukki man nag maa ngi bëgg a jaaxle. ndax la waaw sama soxna si anam. sa soxna si ma nga fa. mais dafa mais mun la toog li mu toog te téléphoné wul. yaayam a ngi feebar bay bëgg a dee di misère barki dem la ñëw ànd ak ndumbe doom ji rakku say yaay ji lekkatul naanatul deful dara ba sax ndumbe wóoluwu ko bàyyi moom kenn mu ñëw di ma laaj si sali lu fu mu ne man ni ko sali jàmm yu umpe rek xam naa dafa ne ci jàmm ak salaam bu nekkoon ci ay ba tey yëg nga ko te Adja Binta bi ma ko tekki loxoom ku ko wóolu la ma ne ko nag pour dalal xelam bu subaa dinaa fa xëy laaj Adja Binta ba xam sali fu mu nekk xam nga lu ma wax ma ñëw wax la ko xam nga Sali ma ñëw fekk la fi faf waaw Sali dafa nekk nit koo xamee que ne ba mu demee dafa takku rek ngir liggéey man Sali dama ko bëgg te yàlla tax parce que dafa dem rek takku pour liggéey Sali du bàyyi benn luuma gis nga foire yi foofu Sali foire bu nekk ma nga fay dem di jënd marchandise di ñëw di jaay. luuma mooy lan. foire yi nekk foofu moo dafa am ay foire. luuma am na foofu bitim réew. am na fa marché yi def yi ñun aju ma yooyu. am na fa lépp am bitim réew léegi. loo Sénégalais yi moo ñëw fa foo dem ña nga fa. Sali dafa fas yéene di ñaq rek ndax teraanga réew mi. waaye mi ngi ci jàmm dara jot. mi ngi ci jàmm. alhamdulilah. waaw te man sax Sali daf ma waxoon ne ma barki démb rek bi ma fay mujje ne woon na la téléphoné woon na kër ga. loolu yàgg na loolu dana ko wax yàgg na. moo yow soo sañoon Sali bés bu nekk mu téléphoné la damaa xam naa seen diggante. yàgg na loolu yàgg na téléphoné woon na ma yàgg na. yàgg na waaye gëj na maa waaw. te yónnee woon na la xaalis bu yàggul sax. mais moom kay bu laay wax loolu gisoo li ma sañ sax. waaw mi ngi noonu nag man nag bul wax loolu yow. waaye nag dafa am lu des. li des dina ñëw insha allah. xam nga lu ma la bëgg a xamal comme nouvelle. Sali dina ñëw le 10. nga ni. dina ñëw le 10.
dafa ne woon sax ma la wax dara. loolu de mooy garab gi faj yaayam fajaale ma. naxuma. ah lu ma lay naxee. le 10 lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche. le 10 samedi lay tombé. waaw ban heure la xam nga wol bi ban heure lay ñëw. non dina téléphoné balaa ñëw xanaa daañu ko yëg. téléphoné waaw man loolu kay maa ngi dem waxi ko yaayam léegi. waaw bokku nga. waaw waaye ñëw fa ñu waxtaan nag. waaw naa fa daañu ba d'accord nag loolu bu yaay dem na waaye mun a woon a toog waaw maa ngi ba yaay. ay man kii moom a jaaxal. waaw kii nit la. nit la sax dafa bëgg rek. ah dafa bëgg Sali rek te yàlla tax. daf ko bëgg rek. ci yàlla suñu borom. mbëggeel daal kenn xamul lan la ko. ah adduna. te mag la di gis ko nii muy solo ko su muy mais màggat la. waaw Sali mën na ko doon sët. waaw mais nag noonu la xam nga xale yi boo leen takkee il faut nga maasee ak ñoom. wàccee sa bopp ba tolloog ñoom. soo ko mën a ànd ak ñoom. parce que mbëggeel moo mel noonu gis nga fa mu nekk ci xol. yàlla ma ko fa denc doon ko xam. Sali ko raw nag. waaw Binta man xoolal damay demati xam nga rek man toujours maa ngi ci tali bi. waaw daw rek. kon yaa ngi dem. maa ngi dem. waaw. tey bureau passeport laa jëf du ma dem ambassade. yow yàlla lay fay. maa ngi dem tey. nuyul ba leen waaye. ah dina ngeen def ñoo fi ñëw dara ñaan ñaan. waay ya Ndeye Faye taxi bi dafa sonné bay bëgg a dee xanaa ne woon ci kër jël bagage nga dugg ci biir. sa Isa Dior waaw. nuyoo bi de may wax Sali yaa ngi waaw kon dama nañ sant. alhamdulilah déglu leen fii lañ daje woon ba muy dem boobaag léegi mat na ñaari at ñaan yàlla may ñu na dem ak jàmm dellu seeg jàmm fekk ñu fi ci jàmm ak salaam yàlla boo ñaare mu may la da nga koy sant kon ñun ñëpp nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin moo ne na ngeen ma ñaan ma may leen ngeen sant ma dolli leen ngeen tooñ ma bàkkaar boo xam ne bii bu ngeen ma ko jégalu ma jégal leen ko te dootoo leen ko defati kon naa leen ko jégal kon dañ ko ñaan may yàlla nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin dañ ko ñaan may ne kon Sali ndokk la laay wax waaye yow France moom nii la France nii la. waaw léegi may dem. moom kay dana yàq. léegi yaa ngi xaar ma dem. kaaj bu xool yooyu. Sali ne woon naa la kii xol bi dara néew ci. waaw la waaye bu baax war na xam te moom rek am li nga am li nga bëgg. waa Sali yaa ngi nii barke yan Sali yaa ngi nii. waa léegi nag waaw alhamdulilah rabbil alamin yéegi naa leen mën ngeen a ñibbi. boo ci bañee incha allah bu Ndeye Faye mën nga ko yóbbaale. façon saal bu ne def na façon saal bu ne def na bu ñuy seetaante la ku nuroo ñëw sax bu jeexee day commencé di leen rek def leen ndànk wax na dëgg xale baa ngi lay feeñal. xool leen Sali ndax jarul Sali jar na ko jaru ko
waaye nag dem leen nit ñi bu suba jàmm. maa ngi invité leen suba ñëwal bu suba ngeen ñëw. waaw damaa ñaanoon bi ñu fiy jógee ma ñaanaat ngeen tàggu ci jàmm. guddi na nag te dañoo soxla loo guddi waane yaare. Malick li ci amoon solo mooy mu ñëw ci jàmm rek. waaw moom sërite bi moom suba moom bu soobee yàlla dinaa la jox sa wàll moom yaa sama yaay ñun ñëpp daal bu nekk naa la loo xam ne ba dese woo benn bagage aéroport. am na yu fa des nag waaye xam naa suba fajar ma jël doo fay dara. fajar ma dem fa leen sale ko moom maay jëkkëram mu jox ma. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim bismillah salaamun mucc aleykum yàlla na nekk ci ñun. rahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla na yàlla fal cat. sa ñëw bi yàlla na seen njiglaay sa ñëw bi yàlla na seen njiglaay sa ñëw bi yàlla na seen njiglaay yàlla na seen njiglaay yàlla seen. waaw kon nag léegi Paa suba dañ fi ñëw rek waaw Paa suba ñu dem incha maa si des nag léegi yow sa sëriñ ca moom xoolal li ma la indaaleel man moom ñibbiwuma maa ñëw ñii de laaj yóbbul ma ci yow daal dama te ñëw ñu ñibbi Sali man maa ngi dem waaw léegi kon bu subaa bu soobee yàlla damay bëgg a dem ba caaree kaw waaye bu soobee yàlla suba waaw fi laay déggee waaw d'accord soobee yàlla amul benn problème waa Ndiaye yaa ngi di jari xaw ma ay Ndiaye maa la moom nag maa fi feebar laa dem bu ñu hôpital yéen Ndiaye ma dem docteur jox may calmant bu ñuy soog ma indiwaat fii dama doon de yow ma xëyam laa doon de yow ma Ndiaye mbaa looloo ma jàppoon ma dama la doon gelu ba feebar barke Seex gelu ba feebar man du ma bëggantu su ma la bëggee dafa am lu tax may bëgg la te li tax may bëgg jigéen yi amuñu ko te mi ngi ci yow li tax ma bëgg jigéen joo ko gis tey dama toog ñaar fukki at sa ko gis ba ma la gisee ba ma la jëkkee gis dama tiit loolu tax nga jaral ma lu ci at ba ma def li ma def lépp yàlla nañu yàlla lafal ca ay Ndiaye namoon naa la wa de bu maa la namoon c'est moi man maa la namoon yow namu moon man maa la namoon ñëppay ne la ma jóg toog di wut toog mu jullee ba damay toog di xoole ba suba jeex na tey dara saxutuma ci àddina waaye maa ngi sant yàlla ma ko ñaan may ne ma gisaat la ci àddina yaa ngi nii maa ngi bi jaay rasulullah kon damay ñaan léegi rek yàlla nañu yàlla fal cat gannaaw ba ñu sant yàlla ba noppi nen dolli santaat yàlla waaw léegi dama lay cax lan nga seetlu fii ci kër gi loo xam ne bàyyiwuloo ko foon te yaa ko def loo xam ne rek yow nemmeeku nga ko lii wóor la ne yow bàyyiwuloo ko foon te yaa ko def kontaan na xaayaan tax ma kontaan xaayaan ko dégg séeréer maa lay dégg xoolal photo yi te en plus nag ndekete cuir nga jënd nag di jaay mais yaa ko jot yaa ma yéenul doy ah waa di jaay mënoon naa la ko yónnee te doo ko ci def ma fab lépp def ca waaye yow da ngaa changé di jaay ah yaa ne ci réew ma di ma defar di ma yónnee ma defar kontaan naa moom kër gi moom tubaarkaat maa la gën a kontaan léegi nag des nañ sant yàlla fi mu nekk nag dool ci lañ ko santoon la yàgg ci biir nag léegi ma loo xam ne la bàyyi wula ko foon kaay ay waay sama di jaay waay di jaay di xam nga ni yey naa la alhamdulilah rabbil alamin ma ne xam nga ni yey naa la de bi ma lay tàgg pour tukki di jaay lu ne nga dugg ci lu ne nga jénn ci ah bañ ba woo xam nga ni lii rek laa bëggoon teraanga doom gaynde moom ndawul dafa wuti doole ah dëgg la fi mu ne nii nag nijaay indi naa 15 millions waaw. nga ne 15 millions laa indi. 15 millions. waaw. mu ngi ci kër gi. mu ngi ci kër gi te ci sa loxo bi laa koy teg nijaay. nga dem 15 millions mooy fukki millions ak juróom. waaw nijaay. waaw. léegi nag bu ma dama la koo bëgg a jox nijaay nga dem wuti kër terrain nga tabax ko soo ko ci mënee tabax nga tabax ko ci soo ko ci mënta tabax nag bu ma delloo danaa la yónnee xaalis boo tabaxee ndax nijaay li ma bàyyi foofu moo ëpp li ma indaale. fukki millions ak juróom mi ngi ci kër gi. ah nijaay yow it. foo ko def. ñaari at ku ko tukki kay boo ñëwee indi dara. ah suba. waaw. suba ma jënd kër. ah noonu la du nijaay ma xaar gannaaw suba du ma xaar suba. fajar ba may yeewu di dugg ci dëkk bi. di wuti kër fukki millions ak juróom kay mënuñu ci dool dara mën nañu ci am pàkk mën nañu ci yëkkati tabax. yii nijaay tabax bu baax nag laa ci bëgg. bu doyul daal bul yàkkamte su ma delloo rek danaa la yónnee
man nag Sali xaalis boo xam ne di lu doy loo xam ne di nga mën a tabax bu baax ñu dëkk ci nag di jaay ndax li ma bàyyi foofu kat moo ëpp de. man de Sali man xamatuma nag lan laay wax nag xamatuma ko ndax gor su ne gor nga lii tey doom ju mu jur rek moo ma ko mënoon defal gannaaw yàlla benn doom bu jigéen dong la ma jox te màggagul tey waxoon nga ma ko ne woon nga dinaa la wat ñaareel wane nga ko tey la ma waxoon def ko maa ngi lay dool di la sant di la ñaan yàlla teraanga la nag wolof Njaay ne nag teraanga la ko defal nga di ko yéem doo ko fay du ma la yéem dama naan pat rek te xam li ma xam nijaay yaa ma ko njëkk ji te lay wax nag dal yàlla la fal cat nijaay waaw mu ma la man nag dafa am lu ma la bëgg a ñaan gannaaw ba nu séyee man ak yow ba léegi boobu ba léegi amuñu doom te it nag teraanga bu ne leble naa ko fii ci dëkk bi xadifaal mi nga xam ne mooy sama géwél xam sama xarit yëpp ndax bu ma daan dem ci xew yi maag moo may ànd ma bëgg nag def benn réception invité sama xarit yëpp xadifaal daal yëgal leen ndax xadifaal moom xam na leen ñoom yëpp sama géwél lu judd boobu. bon réception ba wàññiwul dara ndax ku tukki ba ñëw boo demoon màkk tey dañ lay ganale. waaw. waaw. gannaaw demoo màkk te dañu ñaan yàlla nga dem màkk nag dañu ñaan yàlla nga dem màkk li moom yàlla na ci yàlla toftal aji màkk. yaay balaa maa dem xam nga ni yaay dem. dégg nga gannaaw nag bu doon màkk tey dañu lay ganale bi nga tukkee am nga droit invité say xarit say am di jàmm ak say mbokk te yàlla def na sax yow musuñu am doom musu am xew te danga naan la teraanga loolu xel la parce que bu ko defee koo ma sa ku la koo képp koo xam ne kii lebal na teraanga da lay fay si. dëgg la dëgg loolu de mais maa nga ca biir. kontaan naa. maa nga ca biir na ma ca yóbbu jëloon. man daal kañ nga ko bëgg a def. man kay ci yow rek la dépendre. suba. kon baax na. amul waaj lu baax boo koy def doo ko waaj. di jaay léegi seytaane dugg ci. kontaan naa daal. yow daal balaa maa toog dangaa tabax sa kër gee dëkk ci ma yóbbu la ma. waaye kër gee man la fayal bu ma fi ndëkkee suba ma fi ndëkkee suba ma jënd ciment commencé tabax suba. d'accord voilà amul benn problème. ok waaw man de dama gëm. xanaa ñu sieste tuuti rek. amul sieste kay man tëdd nga am sieste. amul sieste. Allahu akbar waajur waaj baax na di doom te di gone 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 mama be mu yàlla baale di ma joxu ba ko di may doom kaale abale dama nani si na Sali sama waa ji daf maa yónni woon ci ngërëm ne ma waxal ko tuwaat fakal la ci bésam bii nga xam ne tey lii ku ne moom ngay ñaan yàlla yéen ñi fi toog rek laaw la jël ku ci ne rek yaa ngi ñaan lii waaye nag sama waa ji ñaawul ji ci moom la ko yàlla jëkke nee na bi ma sante ndeyam ak baayam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gërëm Mali Njaay mii jëkkëram waaw ngërëm li ci moom lay commencé ndax bu soxoroon mbaa mu iñaan taala bi nga Njaay Gambie lu ko bàyyi mu dem tukki waaye nag lu jiin njaaga te Binta Njaay njaag waa Binta ñàkk ki ñaam dama ni Binta bu soxoroon du la woon yoon wi tuwaar fa kàll ngay dem bitim réew di ñëw bi mu santee Binta nag tuwaar fa kàll ba pare nag mi ngi sant nag dëkkandoom yi nga xam ni laaw la cet seen taar yeeg seen feeg jekk yi nii ngeen ko teeroo waaye yéen a ñàkk ki ñaan waaye waa lii rek la waaye dama ne sama waaj Sali liggéeyu ndey añu doom dama ne xamoon nga ni di nga am lii
bitim réew mii nga tubaab fakal la naaw ci ab yooyu ñëw yal na nu dund ba mu doon nag nga ne leen Makka tey yàlla da koy def waaw loolu day am sa nga maay sam tuur de sa nga warul juddu barke Rasulullah dina doon nga nu Makka ay waay sali jàppal sa palaas tey nangoo liggéey mooy li gën jàppal sa palaas sali sama waaji ay waay sali sama waaji tey ma lamb lambele ci réewul Sénégal mi sala bi nga jaay ak gàmmeer yi ko ngal mi cam ngal ma soose la nu booleeg di beeri sangaay mbool sama waaji ñëw na sali jàppal sa palaas tey na ngoo liggéey mooy lii gën jàppal sa palaas eewaay billaay sama waaji ne uma na xembaay eewaay waa yow leen ko doon waaw eewaay samba eewaay lu waay mënul de eewaay samba li ñëpp a ci kontaan yow xam nga ni lii laaw na ci man maa la jox ni yaa ko moom parce que maay doomu day sali ko li ma def lu rek xam dama koo amoon. ay lii déggal day sali kan mokkum ndeyum sali toorodo samba ngaari jamaan wuy toorodo ay toorodo yaay doomu ndey sali bi ba ngeen di am lu tuuti ngeen bokk ndey bokk baay yàlla boole leen li dafa neex xoolal sama gaay abi ndey sa yaay waaye daa daf Maali Njaay bokk ndey baay wayul yi jiin njaaga binta njaay a waral yi man de kontaan naa sama waaji bu doon ni ku dem bitim réew boo ñëwee def nii say bokk dar la bilaay ko man ma naaw ci avion ngir ma wayaan wut paas te wey bala ngaa xam sa waay barke Rasulullah demal këram cëm lii rek la de jaaroy oor sama gars yi kenn seetaanu ci laaw la cat dama ni lii yàlla nañu fi séddal ndoxum sam-sam amiin da lay dem amiin Maali Njaay mi ñu la dénk tuwaat fakkal la mu ne ci néeg bi yu ko mi ci am gaal ma xuréje fari mi ci daw me gan naag si néeg sandaw dafa mën jigéen déet jigéen ju mu tëye nag laaw la cat nag avancé rek ca kanam nga jëmaa dem nga bitim réew ñëw tuwaar fakkal la màkkaa ciy tegu waa lii la lu ma teg rek yoonam a ngi ci lu ma teg lépp lu ma teg rek ndey fay yoonam a ngi ci quoi waaye gannaaw yàlla def na sali ñoon dana maagal sama kër. ay ndijaay te nga bañ a wax loolu. non naa ko wax. yow mi nga xam ne ndey fay bi ma tukkee lu ne mi ngi la koy defal di la toppatoo. ci lan. ah ndijaay kat bu mu ñëwee sama. waaw dama ni mi ngi may toppatoo mi ngi may créer problème xool sama kayit yi nga xam ne yoonam nekkul kayit sama yi may fay ko sama pension lan moo ci yoonu ndey fay ba mu ñëw di liir. ndijaay xam nga ni yow da ngay ñëw rek sànni xam naa da ko doon ranger rek waa ndijaay. yoon la ci nekkul rek loo ndijaay. yow fu ñu la fekk yaa ngi ko waaye lu xew bi bëgg yow julli gi rek nelaw foo ko teg. damaa sonn foo tegoo ko fenn da ngaa sonn maa la gën a sonn foofu man mi toogoon fii di la xaar ñaari at. waa ndijaay mën ngaa waat ni ba ma ñëwee ba léegi kontaan na. demal àgguñu foofu. àgguñu foofu. dama lay posé question sama posé question ah attention am naa lu ma mën a posé de. waaw loolu de dëgg la waa ndijaay damaa bëgg a dem Dakar lijjanti ji sama billet bi xam nga le 31 laa war a dellu. ah bon. waaw. le 31 nga war a delluwaat. le 31 bii de laa war a dellu. da ngay delluwaat. waaw. ma xool.
sa wax jooju booy mooy gas ko suul. loolu mooy la. doo dellu. nijaay xam nga li ngay wax. te bu ma la nee Sali doo delluwaat réew ma nga bitim réew nga gëm ko doo dellu xam naa li may wax xam koo tax ma di ko wax. xam naa da ngay kaf rek. bu ma dee kaf dana leer suñu kanam la nekk nekkul suñu ginnaaw. nijaay caaxaan. caaxaanu ma mag man du ma caaxaan aw ma caaxaan. Sali déglu ma rek dama lay xam nga dégg ma déglu ma ba ma lay bàyyi ngay dem ñàkk pexe taxoon ma bàyyi la mais gënalu ma woon nga dem toog fa ñaari at ma toog fi di muñ toog fi di jaamu yàlla ñaari at feebar naa ba ñëpp ma ci docteur yu seet ma bu ñu gaawloon tan ma dem yomal xiyam toog fi di muñ bañ a mooy yàlla du ma ko def nga toog fa ñaari at yàlla mi dal tawul tenk la ma tegal la ci sama loxo fi nga na ngay dellu doo dellu te gis nga yi dama koy taal sa passeport danaa ko lakk ak bii bi naa ko taal. illaahi illallah ndijaay nag yow ku soxor nga. jërëjëf. ndijaay soxor nga ah. jërëjëf. yow ndijaay man ma wuti lu ma am ñëw defaral la kër gi ba mel nii mu mel ah may dellu ku wuti loo xamante ni nii teraanga gu yokku dégg nga ñu tedd ba faaw nga naan ma doo dem newoon nañ ma nag waxoon nañ ma nag am na góor ñoo xamante ne nii dañuy iñaane seen jabar loolu nag dama koo weddi woon ba tëdd ca naaj bi waaye ndijaay ko iñaan nga. xam nga dem dinaa ko def. jërëjëf mu neex la ma dem. waaw mu naqari la ma dem. xam nga lu ma lay maa nga may ma baat. jërëjëf loolu moom jërëjëf damaa soxor damaa iñaan teraanga wuti woon pour teral man dama tedd yàgg ba ma tedd judduwuloo man ba ma tedd judduwuloo moo tedduloon du ma la jot. ci teraanga nag nga ma fekk ba ma jot la yow. nee nga nag da nga dem baa nga ñaan baat sëy dong nga ñaan ci baat liggéey dina jara nga ñaan sa baat. waaw kon am na lu ci nekk kon liggéey woo dong. waaw ndijaay am na lu ci ne. lan moo ci ne ndax la mu saf. ka ko màcc rek ko xam waaw. Sali jërëjëf la mu saf ko màcc ko xam yow de sa màcc boobu doo ko tàqam ci ko bu neexee yàlla Sali ko la jërëjëf loolu nga may fayee Sali yàlla ma yàlla teg yow yàlla mi gën a teewul te képp ku dul moo dundal yàlla na ma yàlla teg yow maa ngi lay xaar nag maa ngi lay xaar fii ba neexee bu neexee yàlla sa passeport daa ko taal dinaa ko xott dinaa ko. waa Sali yaay lan la Sali waaye yaa booy doomu wuyu yaay. waaw Malick Ndiaye kese. lan la nangu na sama passeport xotti sama billet ne dootuma dellooti France yaay. xotti loolu nag laa bëgg moom nga jóg ñu dem nga lijjanti ko. xotti ah Mame Malick Ndiaye moom nag soxor na te iñaan di waaw Mame Malick Ndiaye nag boo nee mi ngi wàññi rek muy gën di nag di rakkaaju moom ah bii iñaan di ba ma juddoo ba tey mësuma ko gis. dafa soxor yaay yaay lii du soxor nit du am jabaram di ko soxore Sali yow yaay sëy te na nga nangoo nekk sëykat yow yaa ngi dem France am fa ñaari at bàyyi fi Malick Ndiaye mu nekk fi sonn ba bëgg a dee nga ñëw bëgg ko fee bàyyi xelam dalagul sax nga bëgg ko fee bàyyi bëgg a demaat Sali li ngay def teg ko ci yoon dégg nga. ay man waaw la nag gis nga yow moo toog sëy sa sëy bi nag lan la lu ko fi jaar xoolal yow demoo dikkoo sëyoo baaroo sa yoon nekku ci baax na Sali yaay may ma tuuti gis nga kii bañ gi ma bañoon gu yàgg ba léegi moo ne ci moom yow ndumbe yow ku bon nga ah yow bon nga lool de yow sa yoon sama dem France ak sama ñàkk dem France iñaan iñaan rek te yow ba ma demee France ba ñëw nga jekk ni nga jekkee yow soxor nga ah moo ko tax a jekk de waaye xam moo tax dina fi yàgg te sëy du koo def déglu bu baax li ma lay wax Sali noppil lii daañu ko lijjanti gis nga neex dem naqadi dem xam nga li ma la wax neex dem naqadi dem yaay nañ dem moom iñaan moom duma la fi bàyyi moom Malick foog ñu wax ko dëgg moom na damay dem walla rek mu may ma baat na ci seet benn yaay amatul neexalaa ñëwal ñu dem ndi sama yaay bi jaaxal na ma loolu sama yaay moom xaalis jiital na ko léegi de waaye baax na lu waaye def rek sa bopp Bati maa ngi ñëw dem Tëngéej léegi waaye suba dama bëgg yaay booy nga teel a yeewu ubbiloo magasin bi dégg nga damay ànd ak Adama sa kër maam dégg nga yàlla wax déggoo li ma wax déedéet suba dama bëgg boo teelee yeewu nga di ubbiloo magasin bi damay dem fële sa kër maam maak Adama seetlu nga baax li nga wax muy yéen man ma dem ibbi la magasin bi waaw yaay Adama bërki démb fii la ñu toog mu ne man damaa ñàkk fayda moo tax nga jël lépp teg ko ci loxoom tey nga ne naa dem ibbi la magasin bi
yaay damaa bëgg nga xam ni deretu gor biy daw ci sama baay mooy daw ci man magasin bi nag ibbiwuma ko tey ibbiwuma ko ëllëg moom mi ko daan ibbi na ko ibbi. yow kii sa rakk la rek. yaay garaawul demal man ma toog léegi bu subaa man dinaa dem ubbi ko garaawul amul benn problème demal rek ma toog. yaa koy jërëjëf. maaleykum salaam. maa Kumba. Ndiaye. Thiam. naa def xale ma leen ma waxtaan ak si. Binta. naam. xam nga fan laa yenn. gendarmerie laa yenn. gendarmerie. waaw. ba jàmm fa xew. jàmm rek kay parce que xoolal ah am kii passeport bi moom moo ci desoon kii Samba Dia moo ko moom Assane Faye ci boppam moom laa dajal bi ma génnee buntu passeport ah di arrêté taxi mu fekk ma fa di ma laaj ay 3 millions ki 4 millions te man Binta Ndiaye seexuñu ko woon man ak moom dégg nga xaalis bi yow lañ ko joxoon man damay dem lijjanti rek ñëw indi jox la waaw léegi nag man damaa sonn ci liggéey bi waaw man mënuma dem ah yendu police yendu gendarmerie dugg ak génn loolu moom damaa bëgg mu dakk-dakk léegi daal xamul lu ma bëgg am naa fi 60% damaa bëgg nga fay ma ko su ko defee man ma bàyyi liggéey bi dem seeti leneen parce que man liggéey bi dama cee tiit kat trafic passeport ak visa képp koo xamante ni daan nga ko def bay boo nga gas ko ba mu xóot nga suul ko ci suuf te xam ni loolu du métier bu fekkoon ne neexoon na bu njëkk ba it léegi neexatul ndax réew mi dafa soppeeku ndax golo la kat te golo yéeg la golo topp ci te man nag gannaaw yàlla damaa yor njaboot gu sew ruuj te man la ñu yaakaar waaw man daal sama wax bu gudd gu gàtt moom mooy loolu. maa Kumba ma xamal la lenn maa Kumba démb ak bërki démb maa ngi yow doon liggéey ba tey jii doo toog nag ba lépp sotti léegi tey ji nga ma da ngay bàyyi yow boo bàyyi ci looy jàpp. salaamaaleykum damay seeti leneen. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah ci sama càmmiñ la. Aliou na nga def. ñu ngi fi. ça va. Max sama Kumba. na nga def si ça va maa ngi fi jàmm rek ça va merci. naka yite yi. ah ñu ngi fi. ça va alhamdulilah ça va très bien. na nga def Aliou. waaw ñu ngi fi rek. maa Kumba doo ko xëccal bagage. waaw gars yi ah non baax na ça va bàyyi ko noonu. na boo ñëw doo tàggoo. comment tàggoo. yow kañ nga ñëw. xaw ma jot sax fi mu nekk nii j'en ai pour 2 semaines. 2 semaines 2 semaines. kii mooy sa doom yi. waaw. nu mu tudd. Gume. su waay laa ko tuddee Gume Cissé. ah sa yaay mën naa Gume. moom rafet na di njaxati. dafa rafet tàngaay bi nga xaw a sonal nag. bébé na nga def. Aliou def nga lu rafet ah. ah tamit c'est normal c'est normal c'est normal moom rek la am comme doom. ah oui. te yëpp yow tam dama la koy gërëmee. waaw waaw vraiment suñu wërsëg ànd na quand même. dëgg la dëgg waaw da ngeen def nag. sant muñ. mbayu leen dara. waaw yow Aliou. waaw. bi may laata ñëw. dem naa seeti la ñu ne ma da nga voyagé foo demoon. non maa ngi woon Jakarta yow tamit waxuñu la ko. déedéet. mais envoyé naa la 2 conteneurs. waaw. am déet. benn bi laa jot. benn bi. maa Kumba bi moo demoon xam nga mooy lijjanti yëf yi. waaw waaw moo demoon port waaye benn lañ ko jox beneen bi nag nee nañ dafa am affaire yu ci nekk xaw ma affaire lan la. xam nga man du ma def affaire yu daal benn bi. c'était confidentiel benn société moo fi nekk ay matériel informatique moo si nekkoon c'était pas pour ñu jaar si yow pour ñoom ñu jël ko c'était beaucoup plus facile sinon kon dafa noonu am retard si affaire envoi bi quoi. loolu la kay ma dem day képp benn bi nii du ñu jox benn bi. alors parce que moomu leen ko def naa facile waaw na ngeen def nag mais yow ma ne kii am na benn affaire moom pour moom dañu tudd benn succursale dans le 19e. dañ ko dama bëgg nga toppatool ko visa am su may dem bu ko fi bàyyi moom laa koy dénk dégg nga Aline li dana mooy wokkatu bu dajeeg gerte. ah non non tamit loolu c'est dans ton domaine loolu ay si ah. loolu dégg nii dëgg nag. affaire yi dafa am lu ciy ñuul. loolu la noonu. ah da nga ma fekk léegi may coow ak moom di neen dafa bëgg a démissionner tey te démissionner sax ba pare waaw. waaye tamit léegi nag ma yaakaar ne yëf yi moom dootul wërsëgam wërsëgu keneen la xanaa. waaye man damay kaf ak yow rek. déet déglu ma wax la wax nga li nga xam ba pare maa ngi nii damay dem wuti koo xamee ne bu subaa mu nekkal ma fi. waaye man mënumaa toog sax dama doon kaf ak yow dong. kaf yow tamit nga bëgg ma dama xam nga lan la dama doon seet fan nga toll ci man dong. waaw. maa ngi yow fi ñu jaar boobu ba léegi. waaw tey nga di ma ni lii naan ay kaf. waaye yow aw ma sañ-sañu seetlu yow mënu ma laa bàyyi waaw ma ne Max xoolal c'est déjà conclu ah d'accord. amul problème voilà ce qui di maax ñoom ñooy liggéey puis xam nga bul wax dara yow naa la am lu may réserve. waaw ma ne waaw sa mbokk mi. mbokk ma. Salimata. Sali waaw. léegi sa fay dafa yàgg te mënuma nekk tugal ak xale bi ah c'est pas possible te xam nga foofu ñu suy nu mu demee ah. Sali de dafa toxu. dafa toxu. dafa toxu de. comment muy toxu tàgguma xam nga fan la dëkk. damaa dégg rek ne toxu na xamaluma ko dara. non non gis nga dès qu'on parle de sa mère rek
mais non mais attends yow tamit mais Binta dimbali ma parce que dama bëgg a dem nii dama bëgg a yóbbu xale bi mu seet suma yaay donc suba laa war a ñëwaat gaa ko ceex laa jëm xam nga suulal kii mënuma ko yore di traîner moom dans toutes les villes de Dakar ah. Sali ba muy tuxu tàgguma xaw ma fu mu dëkk lu ma lay wax ci Sali leneen. non mais Binta écoute xam nga lan xam nga lan lu mu bëgg maa ngi ñëw dem nii aw ma toogaay léegi après demain dinaa ñëwaat ma toppatoo ma adresse d'accord. na fekk ma xam ko. bul wax dara xam ko. ah si il faut nga xam ko ah. ku la nëbbu daal. doo wax dara waaye non ma ne xool la ngay xool ci xale bi yow tamit dégg nga li mu wax nga xool si man. mais damay xool ci xale bi Aliou. waaw ma ne xool Makumba. jàppale ko mu toppal ma adresse. waaw garaawul mais sama affaire bu ko fàtte de. ah non du tout ça dépend de toi ah. Vati mu dépend si yow. Vati. waaw et Binta ngoon naa la oo. waaw. kaay gunge sa tonton ci buntu kër gi laa la yemloo nag bu fa weesu. merci Binta léegi man su ma jógee dinaa dellu fële seet passeport u kële. Makumba Adja Binta. Adja Binta. naam yow laay déglu ci yow laa ñëw dimbali ma ci Malick Ndiaye ndax nee na du ma jox passeport bi de ma nga nee téye ko nag nee na taal sax la koy def. Sali dinaa wax ak yow Sali yow ñemeeti nga ñëw sama kër kii ñëw naan kaay dimbale ma ci Mame Malick Ndiaye Mame Malick Ndiaye góor la yaaram la Sali boo jàkkaarloog man am sa xel fu mu dellu dina am leneen lu sa xel tallu dul naan kaay dimbale ma ci Mame Malick Ndiaye Sali xoolal li nga def wala yow xamoo yëgoo li nga def yëgoo li nga def yow laay waxal yëgoo li nga def de. Adja Binta lan laa def. xam nga yëgoo li nga def xam nga lu ma la bëgg xamal nag man du may dem ci Mame Malick Ndiaye naan ko bàyyil Sali mu dem tey wala bàyyil Sali mu dem ëllëg la ma mënoon defal la ko ci kanamu Makumba mii nga xam ne du ma def dara lu ko def naa ko ba suñu joni yàlla tey jii aw ma dara lu ma ci rëccu waaye Sali li ma lay wax mooy tuuti rek Aline Konaare ñëw na léegi la fi jóge nee na ma ngay dem Kaolack ci yaayam seeti ko loolu dong la amoon nag lu ma la mën a wax yaa xam nag yaa ak sa Malick Ndiaye mooy lijjanteeg moom pour dem sans wax yépp a ngi noonu te indaal na sa doom. maa ngi dem. nuyu ma seen waa kër. man kii damaa génn ci moom yàgg na. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. voilà merci. voilà ñu ma see dégg nga. waaw ñu ko dégg. voilà merci. kii kan la Fatick doomu Binta Ndiaye. waaw doomam la. kon la nga def. maa ngi sant yàlla. mbaa yow leen na nga def. ñu sant bu baax. noo sant. Konaare. Konaare ana waa kër gi. ñëpp nga fa ça va. alhamdulilah tabaraka. fi mooy kër ki Salimata. Sali Koli. waaw. waaw fii la. na nga def. xanaa papam nga. moom ngay seet. waaw moom lay seet. Sali dafa génn. dafa génn. ah dégg nga boo doon. moom ngay seet nii ah. waaw waaw. oh dëgg la tam. biig laa jógee barka biig lañu jógee fële tugal. waaw France maa suma doom. alors dama noonu dem ni ma ñëw nag wàcc na xaaral comme gëj naa gis. xanaa bàyyi. waaw yow looy doyee sax yow. c'est suma jabar la suma soxna la. ma jëkkëram bi nekk tugal France Paris. ah ñu ngi dëkk 120 rue de la Gare. yow papam nga wala ba léegi tonton ko moom. sama mu ngay xool rek. demal si maam demal si maam. waaw nga ni dégg nga li wax ngay lan. ah. tiens. Salimata. na nga def. lan la. Sali la. Sali kii kan la. Ndiaye dama ko xam. xamuloo ko. comment. kii seet siwu la. Sali. Sali suñu doom mu ngi Gumel. Sumay laa ko tuddee Gumel Cissé. Sali waxal ak man kii kan la. Ndiaye kii xaw ma ko. li ma wax sama laam mi sax du ci jaaraat.
waaw mais attends lan la lu xew góor bi lan la. xamoo lan la. non certainement xam naa. da nga ñëw ba sama kër man ñëw di laaj sama jabar te xamoo lan la. yow laa war a laaj lan la. salal dama ni da nga ñëw ba sama kër di laajte sama jabar man la toogal xaar ko mu ngi ñëw nga jóg taxaw naan man lan la di ma fonto naan ma mooy sama ay jëkkëram ji nekk France la xaw ma tugal kii ñoo ko jur. góor gi kii maax moom yàgg nañu tugal li mu lay dafa leer dafa am certificat de mariage da nga wax xam ne dafa am bulletin de naissance man du ma dem nii du ma dem tugal di marié au noir ah j'ai été déclaré marié femme ñu maax moom par le maire dégg nga. kii di mission ko. Sali kii kan la. comment Sali. nijaay xaw ma ko. dama ni Sali waxal ak man rek kii kan la. yow laay laaj kii kan la rek xamuloo ko. kon ci biti yow jël sa bagage. mbaa moo pompier léegi. oui. waaw yow kon dof nga. da nga ñëw dugg kër jàmm naan kii sama jabar la ki maa jur doom ji. Sali te moom nee na xamuloo. mais Sali doo ko wax. Sali doo ko wax s'il te plaît Sali ma. dama ni sa yow dama ni sa weeraxle bi am na lu ci nekk waxal ak man. waaw nijaay nag xaw ma ko nijaay xaw ma ko. mais góor gi daf ko ndànk laaj kii si daam. oh noppi. waaw ma ne. bu ma ne ma jëlal. waaye da ngay calme. yaa may calme. dafa am yow yow yaa may calme yow. non bugguma def. yow da nga ñëw sama kër di ma calme man. ah d'accord man ngay calme. bugguma def violation de domicile. mais amul jàppante bi la yor domicile jëlal sa sax. ok d'accord. ay duma dank ah. duma lan def lan. yow yaay def nag yow. ci biir duma sa xaj ah. xam nga suñu c'est pas suñu. yow téye sa xam ci biir. ah oui loolu nag ci wàllu. dama da gaaw a. ma ne loolu du ko rëccu. bu doon xale ba tey génn sama gaaw. gis nga kii damaa génn ci moom dama génnee ci moom yàgg na. Makumba bàyyi ma kii boo paree lijjanti ma passeport bi moo ma gën a ñor dégg nga. am nga problème ci bu ma jógee dinaa ko régler. alors dans quel pays sommes-nous ah. yaay kan. xaw ma pays xaw ma. kii kan la Binta ah. di nga xam man dugg ma man aw ma yow benn affaire. kii kan la. waa toogal kii mooy Makumba Ndiaye mooy jëkkëru. yow soxla amaa yow affaire yow. man maay laaj yow yaay kan mais yow doo ma laajte. comment. Binta Ndiaye. Alioune toogal. comment ci lan koy wax ko ma. yow. waa toogal. maa la ko doole maa la ko xam-xam. mais maa la yow ci lépp nag laa wax. jërëjëf Binta toogal. quand même. waa toogal yéen it. kii bu doon tugal xam nga rey naa la bu yàgg yow. déedéet. wuyu ma yow laa wax kii kan la moom mi lan man kan laa man maay laaj moom mooy kan yéen lay wax ah yéen ñaar kii boo man maa xul ko représenté fii moom laay liggéeyal tugal. alors mooy Alioune Konaré. waaw dama ne li mu ñëw sama kër di wax lu mu doon laal mu mel ni ki man lépp ak lippoon ñëw di sa l'école yi sa jabaram doom ji ñoo ko jur tontuwuma leen loolu dama ko sa wax ci sama lamiñ waaye foog ma laaj loolu lu mu demee kii kan la kii mooy Alioune Konaré déggu li ma la wax mais sa jabar moo ko jox xolam. comment. mu sëy ak moom ca tugal mu nëbbu ma. waaw. ma xamal loolu. yow lay wax ni yow Sali. waaw yow lay wax ni yow Sali kii jëkkëram la. kii jëkkëram la. non mais yow mais yow tamit. bu ma ne yow tamit de. mais yow doy nga war bu ma ne yow tamit. yow da nga may jabaru jàmm. musuma laa may jabaru jàmm déglu ma baax mais ma Sali yaakaar ma xam ko. déglu ma baax ma wax la. ah. ba ma ñëwee wan la Sali. yow sama càmmiñ nga démb ak barki démb bu ëpp ñaar fukki at ngi ànd. non du ma sa càmmoñ. mais déglu ma wax la. doo sama càmmiñ dootuma sa càmmoñ nga may boole jabaru jàmbur yow. ma ne. déglu ma loo gis dañ koy dégloo. de toute façon ngeen xam may kan. dama ne di nga toog ma wax ak yow nga dégg. yow Alioune da ngaa mënul régler lii lan la. Binta Ndiaye man maay wax dama ne kon yow da nga jël sama jabar yóbbu ko bitim réew maye ko. moom nga xalaat. dama ne Alioune Konaré toogal ma ak yow ñu waxtaan. ma ne man amul lu mun a wax ak yow. di nga déglu wax ak man parce que soo ma dégluwulee doo xam li ci biir foog nga déglu ma. lan moo nekk si biir. Alioune Konaré damaa jël Sali ñëw teg ko ci sa loxo ngir nga jàppale ma ni nga jàppale ko ni nga ma jàppale Alioune Konaré maa ngi yow bi ñu dalee liggéey bi suñu jon yàlla tey caaxaan musul dox sama digganteeg yow. mais tey caaxaan bu waxuma déglu ma baax ma wax la caaxaan musul dox sama digganteeg yow kii ba ma ko fa tegee daf maa nëbbu war ma yow munoon ngaa ñëw laaj ma kii ndax am na dara wala amul dara jéemoo ko ñu tënk ko da ngeen def seen sëy ngeen nëbbu ma réer ma su dul woon maa kumba du ma ko yëg. mais dak mais sëy boobu mais xamal nga ne war na mun am parce que da nga tukkoon peut-être yëgoo ko mais de toute façon jabaru jàmbur ngeen ma jox. donc de toute façon man daal xam nga la j'en ai rien à cirer. yow da ngaa waroon na de toute façon dëkk bi am na yoon. maa ngi dem léegi je vais appeler mon avocat dinaa ko oo et puis sama 15 millions yi ngeen ma ko remboursé aussi. dégg nga li may wax kan mooy remboursé non bu fekkee da ngaa dof boo ñëwee fi gis ñu ne ko doon dof fop
gis nga lii lépp waxoon naa la ko lépp waxoon naa la ko man nag coow lii du ma fi fekk waaw gis nga lii coow du ma fi fekk lenn dong laa lay xamal nag maa bëggoon a tukki maa bëggoon a liggéey ak yow liggéeyatuma ak yow léegi xam nga lan la li ma fi am soo ma ko fayee dem na soo ma ko fayul dem na waaw. yow dama ne nga toog pët tàggalewul mbaam ak noppam maa ngi yow la woon démb ak barki démb tey doo toog ba ma am ay problème nga bëgg cee génn. du am tey du am man damay bàyyi laa la soo ma fayee damay dem boo ma fayul damay dem. ba booba waaw man damay dem man am naa ñu la boole ci mën a demal waaw nañ ko lijjanti kenn du jëli fi di ko teg sama kaw. yow dee nga war a def waaye jooy warul li nga def dama ko daan dégg rek ci nopp waaye mosuma teg sama bët seen kol yaa ñàkk jom waaye nag fayoo naa du xorom si man góor pire la ku dagg sama yaram yi direct ko ci dan nàcc fii yàlla dëj ni la sali bu ñu saay reetaan say mbokk bàyyi na ndax man samay mbokk bàyyi nañ man ndax yow nga tàggu ma da ngay dem bitim réew ma bañ ba tëdd ci naajo samay mbokk wayaar samay lox ma bàyyi nga def ngay dem ma yëpp la wax lu rafet ñaanal toog fii di ko rek toog naa ñaari at fii nga nekk ndek li ma toog fii ñaari at di la xaar yëpp yaa nga toog ñaari at ca réew bitim réew di sëy ba nga fa doom jam juróom-ñaari weer allahu akbar musuma dégg loolu sali yaa ñàkk jur sali lii nga ma def tey billahi wal kitaabi dara ja rasulullahi suur naa la kër waaye naa ko digaal yow ba mu saf Huissier. Oui, président. jàngal nu kayitu àtte bi li tax mu nekk fii tey. Monsieur le président mbir mu ñu war a àtte tey fii ci tribunal bi mi ngi nekk ci diggante monsieur Malick Ndiaye ak kii di madame Binta Ndiaye d'une part et d'autre part monsieur Aliou Konaré ak kii di madame Sali Koli. Merci. Procureur soo amee loo ci sànni nga wax ko. Oui, monsieur le président mbir mi dafa nekk ñaari mbir la mais nag mën nañ ko tënk ci benn mbir bi. Ouais. Donc vu la connexion entre les deux affaires j'ordonne la conjonction bu ko defee mbir mi nekk benn. Huissier. Oui, président. dugalal Malick Ndiaye. Monsieur Malick Ndiaye. À la barre, s'il vous plaît. Malick Ndiaye. Président. wax nu sa adresse. wax noo tudd ak noo sant. ba noppi nga yëkkati sa loxo ndey joor nga giñ waat ni dëgg rek ngay wax dëgg rek. maa ngi tudd Malick Ndiaye dëkk Pikine rue 10 parcelle 4632 yëkkati naa sama loxo bii di sama loxo ndeyjoor di waat ci yàlla ni dëgg rek laay wax fii ma taxaw te du ma wax lenn lu dul dëgg. président Binta Ndiaye mii man maa ko porté plainte indi ko fii ci yoon ngir yoon àtte ma ak moom lu tax ma porté ko plainte
Binta Ndiaye jël na sama jabar yóbbu ko bitim réew ni dañuy ànd liggéey ma kontaan ci lool ndekete yoo Binta Ndiaye dafa complot ca bitim réew jël sama jabar dem jaay ko beneen góor gu dul Malick Ndiaye. Silence, silence, silence ou je fais évacuer la salle. Noppi leen wala ngeen génn. Poursuis Malick. sama jabar am fa ñaari at ndeke la mu fa nekk yépp ma ngay sëy ba am fa doom ji am juróom-ñaari weer. man ma toog fii di ko xaar di jàmm yàlla diiru ñaari at yépp feebar naa fi ba ñëpp hôpital ba docteur jox ma calmant ma soog a rek la bi ma ko yégee nag ni Binta Ndiaye dafa yóbbu sama jabar bitim réew may ko geneen góor te benn jigéen benn góor la ñu wax waaye jigéen ju am ñaari jëkkër guleet ci sama jabar ji te Binta Ndiaye def loolu. Silence, silence. Noppi leen. loolu moo waral ma porté plainte Binta Ndiaye yóbbu ko ci yoon indi ko fii ngir yoon atte ma ak moom lu ma am ma jëm. loolu rek la. loolu dong la. baax na merci. Maître Faye. Président. mbir mi dafa grave. waaw. Malick Ndiaye. lii mu wax dëgg gu ma fenn. waaw. mbooloo mi lii dafa daw yaram. silence, silence. Noppi leen. lii dafa ëpp. moo tax su fekkente ni sama naataango bi toog di Met Ndiaye su amul lu mu wax ma ñaan la yow monsieur le président ñu wax Malick Ndiaye mu dem toog place. merci Maître Ndiaye. oui président. jërëjëf. Malick Ndiaye bu ñuy seetlu sa wax dafa mel ni sa jabar ji nga nekkaloon mu di Sali yaakaar naa ni seen diggante dafa neexoon du dëgg ba mu demagul kon daal léegi la seen diggante yàqu. du ma amee ñaari jëkkër. silence, silence. yow yaa ni Binta bi daf la bindal procuration jël sa jabar yóbbu ko bitim réew jaay et encore président ma lay wax ni esclavage weesu dañ ko su naqariwul sama nattangoo bi ñu xam ni rekk ni jigéen léegi kenn dootu ko jaay sa procuration bi ñu la bindal lan lañ ci wax. man Binta Ndiaye maa jël sa jabar dugg yóbbu bitim réew mu ngir ñu ànd liggéey daal mu daan dooleem ñëw dimbali la. ci kaw nga nangu mu yóbbu ko. ci kaw ma gëm li mu wax. waaye nangu nga ko. gëm naa ko moo duñ ko tax ma nangu. wax jàngoo. nañ ko tëj nag. dama ni nga téyel ñu sa làmmiñ. monsieur le président boo amee ku ñuy tëj fii. monsieur le président monsieur le président dama ni monsieur le président. donc moom mooy bon Maître Ndiaye Maître Faye doucement. monsieur le président man du ma nangu kuy saaga sama yow. dama ni kii saagawul fii bu amee tey li ñu war a seet ak kii saagaate nañ ko seet ci Malick Ndiaye mi taxaw ndax ku ñu gis réaction xam ne kii ku ëppal. monsieur le président. Maître Faye. ndax man nañu bàyyi sama client mu continuer waxtaanam. dama ni la béyu ndëpp kenn mosu koo gis ci biir tribunal. man duma wax sa client la. déglul monsieur le président. Met Ndiaye kuy dégluy waxam mu mel ni que ku daan di saret la. man maa am wax. wala moom moo am wax. arrêtez, arrêtez là. Bon Maître Faye poursuit. non Maître Faye président je suis désolé mais mënul poursuivre parce que man maa yoroon kàddu gi. bon allez-y Maître Ndiaye. allez-y Met Ndiaye. kon nag ni ñaan la rek nga toog déglu ma. maa ngi doon wax sànq ci comportement wu kii nuru di nuru lu kilifa te matul kilifa ndax xam ne ni xel na ci boppam dama ne nga téye sa lamiñ bu mënul téye lamiñam ñu tëj ko. seq ñu ko. Malick Ndiaye. dama ne nga téye lamiñam. silence Malick Ndiaye. dama moromam. président poursuit.
non damay attirer sa attention ci fait boobu fii ay morom nekkul fii ak wu morom. Monsieur le Président. Monsieur le Président. Maître Faye. waaw dafa am ñaari kaddu yoo xamante ni rek ñoom laa ci bëggoon a teg. président mënul may ñaari nit kaddu. waaw Maître Faye. xamuloo monsieur Ndiaye wax ba pare nga wax. poursuit. waaw Malick Ndiaye. naam. yow yaa nangu sa jabar ñu yóbbu ko bitim réew indi ko loolu moo doon li nga tuddee procuration et encore nit du marchandise bañ koy bindal procuration bàyyi nga ko dem na ci jàmm dellu si ci jàmm jabar jaa ngi nii tumbari lu teew ñuy nataal kon nag lépp loo xam ne nii def na ko fa mbaa mu jëf ko fa ci moom lay teer waaye juti kii nga xam ne nii mooy sama client di Binta Ndiaye ndax deful waxul ku doon jëf lu baax mbooloo mi ndax kenn ci yéen rek ab xaritam mosu ko dimbali ndax amul kenn ci yéen rek koo xam ne nii xaritam mosu ko dimbali. Monsieur le Président. sama yaram dafa daw. président maa ngi lay kàddu gi jaxaloo ko. waaw bàyyi Maître Faye continuer. Sànq. waaw demal toog. Monsieur le Maître Faye Président. poursuit. xale bi doon jooy sànq moo tax sama yaram dafa daw xale boobu la daañu ci ñëw ndax monsieur le président xam nga li ma wax ndax xam nga li ma wax saal bi ñi fi toog ñépp bi xale bi jooyee seen yaram dafa daw ku ko jur daañ ci ñëw fu ma ko juree daañ ci ñëw ak kan moo ko jur waaye li ma bëgg a wax moo di kii problème dañu koy évacuer rapidement du kii moo ñu soxal ki ñu soxal ma nga nele toog mooy Binta Ndiaye laa bëgg mu ñëw file ma laaj ko ñaari baat. Bon, merci. Président, je proteste. Tribunal bi bu demee woon na ma waroon te demee kon Binta Ndiaye war sax toog fii ndax damay plainte bi nga xam ne nii moom la Malick Ndiaye indi fii tribunal mun ko atte ndax ki nga xam ne nii moom la ñu bind ci plainte bi ne kat dañ ko mayoon ndigal mu dem bitim réew dellu si mi ngi nii majeur na du mineur. Je suis désolé. Donc la plainte est irrecevable. Je suis désolé encore une fois. Monsieur le Président. Ndiaye, Maître Faye. Monsieur le Président. Binta Ndiaye ñële. Mais quoi? Mais il faut que nous ko. Mais il faut qu'elle parle. Huissier. Ah oui. Huissier. Silence, s'il vous plaît, silence. Il faut qu'elle parle. Huissier. Oui, monsieur le Président. Dogalal Binta Ndiaye. ñu déglu ko. Mais monsieur le Président. Il n'y a pas de mais. C'est irrecevable. Non. Monsieur Malick Ndiaye. waaw Malick Ndiaye. Président encore je proteste. ndax dañuy àtte wala déet Malick Ndiaye bàyyee buñ ko ndax bàyyee buñ ci moom. Monsieur le Président. Maître Ndiaye. su fekkente ni sa xam-xam dafa néew nga wax ñu. Procureur. Président lan mooy sa xalaat ci mbir nii wax ko. Monsieur le Président. Oui. waaw. man yaakaar naa mbir mi atte na boppam parce que liñ fi wax l'essentiel bi dañ si ñëwagul mooy ki yàq deru jigéen ñi jigéen ju bon ji yàq deru jigéen ñi. Maguette. Silence s'il vous plaît. Président. Oui, Maître Ndiaye. li ma la doon wax ba tey maa ngi koy maintenir dama ni pare bu ñu ci Malick Ndiaye kon amuñu woon droit dem toogloo ko muy benn. pare nañu ci. ñaareel ba balaa ñuy woo sama client ñu jeexal ak Malick Ndiaye. mbirum Malick Ndiaye président nga baal ma dafa àtte boppam
On perd du temps. Monsieur le Président. wax ji d'accord ndaxte man maay président tribunal bi dama ni dama bëgg ñu déglu Binta Ndiaye. huissier andil Binta Ndiaye ñu déglu ko. Madame Binta Ndiaye. À la barre s'il vous plaît. Binta Ndiaye. waxal sa adresse. soo noppee nga wax sa tur ak sa sant yëkkati sa loxo ndeyjoor nga waat giñ ni dëgg rek ngay wax dëgg rek. man maa ngi tudd Binta Ndiaye dëkk ci yëmbal benn baraat Daaru Salaam 4 damay wax dëgg te dëgg rek moo tax may wax. Monsieur le Président. Maître. dama bëgg ndaw sile bamtuwaatal ma turam. Binta laa tudd. ah waxagoo lépp xanaa am nga sant. Ndiaye laa sant. Ndiaye. Monsieur le Président. Ndiaye la wax. mbooloo mi nee na Ndiaye. kon sant wa tënk na jëf ja da ngay jaay. bu sant je n'ai pas terminé. dama ni Ndiaye maa ngi la tudd sant Ndiaye. Maître Ndiaye kon moom it santam wax na jëf ja. silence silence noppi leen. Monsieur le Président. ba nga sante Ndiaye ngay jaay. Malick Ndiaye di jaay. sa moromu jigéen. Maître. waaw yow ndax xam nga kii toog sa gannaaw. Malick Ndiaye xam naa ko. ne ko jàkk ma xool mbooloo mi xool leen ko yaramam a ngi daw deret desatul ci yow deret desatul sa ruux ak sa suux ndege gàcc kii wóolu la jël soxnaam teg ko sa loxo muy sali koli nga jël sali koli koli ko waaw. wax ci mooy sali. mu jël sali koli maître Ndiaye mu koli sali koli bitim réew waxatuñ ci loolu mu dem wutal ku dëkk muy ñaar mais fan lañu mos a gisee jigéen juy sëy am ñaari dëkk ñaari certificat de mariage mais on n'a jamais vu ça c'est extrêmement grave et dangereux monsieur le président kii na ko caabi féete gannaaw. bon maître Ndiaye. oui ma di la ñaan encore président. xam nañ ni sax ni ñàkk koo xam sa wareef ndax yaa ngi koy doxal ni mu mëte waaye boo gëstoo sa ginnaaw xool balance bi nekk ci ginnaaw nga war a xam ni noonu nga war a toogee ndax sama nattangoo bii dama doon bañ a ñëw rek ci wax ji xam nga olof dafa ne ku ñuy nëbb ci ron dal doo feeñ liy tànk moom dafa feeñal bopp dama leen di laaj yéen mbooloo mi Binta Ndiaye mii lan lañ ko mën a sikki ki ko rek jóg di dimbali sa moromu ndax l'islam dafa tere loolu dama ni non na ma may dafay noppi ba ma wax ba pare maa aajowoo kàddu gi kon nag maître Faye na ma jox sama gëdd wala ñu seet tribunal bi ni muy demee président na toog ah oui foog nga toog maître je suis désolé foog nga toog maître Ndiaye foog nga toog fii du promenade bi kaay du ma la ko wax sax xam nga ko président na dem toog président na dem toog président est-ce que on me droit taxaw président waaw maître Ndiaye maître Faye. mbir mi ngi bëgg a doy waar. maa yellu kàddu gi. waaw. waaye xam nga ba ma jeexal. waaye nag kàddu gi boo ko jooy doo ko mën a policier yëpp. da ngay may maître Faye montu avocat la ni yow. président ma di la xamal ni atte woo ma sama client bii la ñuy atte. waaw xam naa ko. te faw ñu taxawu ko taxaw ba ci mët. doonul ne dañ ko sikk rek. maître Ndiaye yëpp xëpp ko. maître Ndiaye je suis le président de ce tribunal.
ba tey. Maître Ndiaye. Avec tout le respect que je vous dois je vous en prie maa yore kàddu gi na Maître Faye dem toog ba ma jeexal. Maître Faye. waaw mën naa ko may ci kaw dama ko bëggoon a dolli xam-xam. mënuma dolli xam-xam ndax ñoo ko bokk avocat la may avocat na dellu place je crois que merci monsieur Faye jërëjëf xam nga man ak yow sax duñu réeroo parce que ay xarit la ñu yàgg nañ di juger ay nit kon donc su ma la ñaanee nga war a dellu sa place nga war a fa dellu du noonu merci. alors président ma doon la wax rek ne la l'islam moo gën a bëgg président l'islam moo gën a bëgg ñaari xarit bu ñu tolloowul doole ñu dimbalante ndax ndimbal fii lañ ko fekk léegi la fa nit ki dem di defi te mu mët ci ay atam mët ci sagoom mët ci xelam mët ci lépp defuñu ko lu dul tàggul ko Malick Ndiaye mën na seede ni bañ koy tàggul ne dañuy yóbbu sa jabar ngir dimbali la xamoon na li mu nekkee woon ci biir këram ndax xamoon na ne bu baax ñi dafa retraité te loxoom jotatul ginnaaw kon jabaram su jógee fas yéene koo dimbali dem leneen dab ko fa loolu tey lañu war a gëstu naka la def ba loolu dab ko fa. Je suis désolé. ndax Binta Ndiaye. Monsieur le Président. defe naa ne li mu yóbbu ci ay nit bari na. Monsieur le Président. Monsieur le Président. Maître Faye. Oui, Monsieur le Président, voilà. Qui Binta Ndiaye, Diatta Ndiaye, jaaykatu nit. Di proxénète. Ah oui, il faut le dire, et c'est grave. Oui. Mboolem bi lu ngeen xam ci loolu. Mani. Silence. Kii dafa beew léegi. Këram soo demee macha allah am na lu dul jeex ci kaw dund ci ñàkku nit muy riba. C'est ça son métier. Je suis désolé. Monsieur le Président, béy su mënul ànd ak béy ànd ak cere moo tax ma bëggoon mu dem fee ca cere jee di Maître Ndiaye ñu woo ki nga xamante ni mooy ndeyu mbi ligi ci kaw ngeen ànd ci. jërëjëf ma dem si waat rek ci attirer waat sa attention ñi nga xam ne nii dañ leen fi indi pour défendre leen ñoom it dañu am àq dañoo am àq bu baax baax kon suñ leen di jox seen cër président am naa yaakaar ni waruñu suufeel leen suufeel seeni atte wala ñeneen di atte wala keneen taxaw ci wàllu atte kon nañ leen jox seen gëdd bu mat sëkk dama ni plainte bi nga xam ne ni moom la Malick Ndiaye adressé au tribunal c'est irrecevable dans la mesure où président ma ñëw. On perd du temps. Maître bon ma ni su fekkee ni bi am na ay témoins muy benn wala ñaar témoins nañ leen déglu fii. mën naa ñëw. Madame Binta Ndiaye mën ngaa toog ba si kanam. Monsieur Aliou Konaré. yow nga ne yaay témoin. Je suis pas témoin. waaw lan nga. Je peux répondre, Monsieur le Président. Oui, maître. Monsieur le Président. Oui, Monsieur le Président. waaw kii. mooy bàyyi xale bi doon jooy sànq. kon moom du témoin. ah nañ ko déglu. C'est-à-dire, je pense que tey su ma toggee man kenn et encore je suis seul. Je suis vraiment seul.
Oh, je sais. Non mais attendez, non mais non. C'est tellement grave, monsieur le président. Non mais c'est pas grave, parce que dans la mesure où il est ému, vous anticipez. Non, c'est pas l'émotion. Ce n'est pas de l'émotion, mon procureur. Je vous en prie. Quand mon avocat est à Paris, qui est entre Paris, Jakarta, Libreville et partout, et que je suis seul, man kenn ma nekk fi man pour me défendre son bopp, et que sama yaay mi ngi Louga Gumel, et que Gumel est à Louga, alors léegi c'est quoi le problème? À Paris lépp fa am et tout ça se passe bien. Dites-vous bien que man nit là j'ai 60 000 € à gérer ñoo xam ne c'est man li ñuy liggéey c'est d'abord man je suis pas un constitutionnel man du ma lagar kenn maître si tey bi non mais Monsieur Konaré, c'est compliqué. Globalement. Non mais attends, je suis seul avec ma fille. Je suis seul avec ma mère. Donc c'est compliqué. Monsieur le Président. Oui, ñu bàyyi procureur mu wax. Silence. Monsieur le Président. waaw. ci suñu gis-gis kii taxaw tey jii di jëmm ji taxaw di génne ay ronkoñ yoo xam ne ñoru man yaakaar naa ne dëgg gi nekkul fii au contraire dëggu naafiq laa gis ronkoñi naafiq yu tekkiwul dara. Président. waaw Maître Ndiaye. Voilà. Situation bi lu yomb la. kii mënuma wax ni mooy jëkkëru ndaw si. Si. mais président kàddu gi maa ko yelloo nañ may bàyyi mooy wax. Monsieur le Président, moi je soutiens le contraire. Excusez-moi, ci nasaraan bi. Silence s'il vous plaît, noppi leen. lu tax Maître Ndiaye nga gis dëgg ci sa tànk fu mu am nga ne kii du borom këru kële toog mais kii mooy deuxième jëkkëram loolu moo tax mbir mi grave. Monsieur le Président. Maître. ndaw si sëngéem diis gën ak ngàcc ngor sii di jooy. C'est l'émotion. Monsieur Konaré noppil. Waaw. C'est grave. On n'a jamais vu ça dans l'histoire de la justice. Monsieur Anne. Qui Théo Noah mais ne sorti et personne ne perd du temps. Je suis désolé. Mais Monsieur Konaré. Je vous en prie. Damani. Président. Je vous en prie. Maître, même tout dit. Non mais je me défends moi-même. Non mais attendez, mais Maître Ndiaye, s'il vous plaît. Je crois que j'ai droit à la parole et je défends des gens. Ouais, mais après. Non. Mais vous ne me défendez pas, Monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye, s'il vous plaît. Vous vous êtes présenté comme un témoin. Bon, attends, Konaré. C'est vrai que. Konaré. Non mais c'est vrai que c'est l'émotion. Wow, d'accord. D'avoir perdu une mère qui est Goumel. Ouais, d'accord, huissier. Faites-le sortir. Non mais attendez, monsieur le président. Bon. Monsieur le président. bàyyil ma déglu monsieur le président. Ouais, monsieur Konaré, vous n'avez plus la parole. Merci beaucoup. Non mais attendez. Huissier. Merci monsieur Konaré. Faites entrer. C'est pas sérieux ça. Merci. À Paris, ça ne se passe pas comme ça à Paris. Monsieur Konaré, merci. À Paris, ça ne se passe pas comme ça. Mais nous sommes au Sénégal. Comment? Ma mère est morte. Monsieur Konaré, merci. Non, pile. C'est pas vrai quoi. Huissier.
Tu rejoins ta place. Faites entrer Madame Sali Koli. Madame Sali Koli. Sali. À la barre, s'il vous plaît. Madame. Sigil nga wax sa tur ak sa sant wax fi nga dëkk nga yëkkati sa loxo ndeyjoor nga waat giñ ni dëgg rek ngay wax dëgg rek allez-y. maa ngi tudd Sali Koli dëkk Kër Malick Ndiaye. waaw les faits waxal. man defuma dara benn jëkkër laa am muy Malick Ndiaye. nga muree ko ma ni sa kanam nga laa bëgg nga muri ko nga wax ak nit ñi. Monsieur le Président, je prends la parole. Oui, maître. Madame, jox ma xale bi. Ah non, Monsieur le Président, xale bu tuuti nii kenn du koy indi ci tribunal. Président yow laay waxal. waaw maa ngi lay déglu bu baax. dama ne xale bu tuuti nii kenn du koy indi ci tribunal. waaw laisse terminer maître Faye. Monsieur le Président. C'est l'émotion. yaram daw na. xale bi kan lay jooyal. yaayam. oui. xale bi yaayam lay jooyal. maître pardon silence derrière noppi leen. xaw ma sax leneen lu mu ci teg ndaxte monsieur le président sama yaram dafay daw. ñu xool ndax xale bi dana nangu yaay ji wala déet. teel xale bi teel xale bi xam nga ñu li gàcc la. oui procureur. merci je parle plus. xale bi mooy wax à ma place. maître merci maître Faye oui. procureur. monsieur le président. man yaakaar naa ne. lii ku mu dawul sa yaram rek sa yaram dootul daw. Sali Koli. maître non ma ñëw pour conclure. Sali Ndongo. di bañ ñu juróom xale bi ne. Sali Koli. Sali Koli. ah yaa ngi juuma. maa ngi ñëw. wax procureur s'il vous plaît. s'il vous plaît. ma ne ñu bàyyi procureur bu. waaw li may wax dafa am solo. ndaxte moom dafa doon bañ ñu juróom gone. yàlla àtte nañu. voilà merci procureur. monsieur le président. ndax kii nga xam ne mooy Sali Koli def na lu benn jigéen musul def wala bariwul am jëkkër fii ci Dakar jóge fi dem France amaat fa jëkkër ñu ne déet nga ëndaale doom waaye lii ñaaw mënu ko weesu kon kii di Sali Koli nañ ko tëj fukki ati kaso boole ko amande ko 15 millions tëj ko ba damm caabi ji sànni géej. Silence. Après délibération, tribunal ci boppam condamné nañu Sali Koli juróomi atu kaso. alamaan ko fukki millions yoo xam ne war na ko jox Malick Ndiaye mu tàmpoo ko. ay ko laale moom ci wàllu boppam yoon tëj na ko ñetti atu kaso. Comment?
Mais dans quel pays sommes-nous, nom de Dieu? Silence. Mettez-moi en sourcil. Silence. Mettez-moi en sourcil. Non, non, Paris. Nous sommes à Paris, nom de Dieu. À Paris. Kii de Binta Ndiaye nag tribunal acquitté na du ko topp ci dara waaw bàyyi nañ ko moom kon boog mbokk yi la séance est levée. waaw jigéen de jëkkëram war ko balu ak waaye maa ngi lay wax am na la na mu wala bu jaay nee na bët lu koy faral di gis. mu teg ci mu ni lii feeñ ci sëy nu yowoon nag ci ngoro dañ ko fayu dañ ko fayu Non.